maa ngi tudd Lissa Balera, j'ai 33 ans. maa ngi dëkk Ouakam. man maa joué ci La Petite Vendeuse de Soleil de Djibril Diop Mame Betty. ca wàllu yaa ca xaw si sax ca diwaan ca xutbu ya ak ña daa weetal boromam. Mame Betty film bi mu ngi bëggoon héroïne jigéen la soxla woon te mu ngi bëggoon aussi handicapé. Mame Betty c'est mon oncle waa côté de ma mère parce que si benn famille lañ daal waaw. léegi mu xool ni ñu def essayage mu xool ni Lissa méngoo na ak li mu soxla ci film bi léegi mu ñëw waxtaan ak samay parents ni bëgg na Lissa jouer ci film bi parce que handicapé la soxla woon soxla aussi jigéen surtout âge boobu aussi mu daan ni bi mu waxtaanee pareil parce que boobu xale laa amul kii bu ma autorisation bu may joxe léegi mu waxtaan ak mère d'accord ni mën naa jouer film bi. parce que instant boobu xale laa woon sama yaay mu ngi priorité woon samay études la priorité woon que ma continuer nekk ci milieu cinématographie. mu préféré retirer ma jouer ma continuer sama jàng. parce que am na handicapé yu bari majeure partie bi yëpp dañuy nekk ci mbedd bi di ñaan man heureusement yàlla dimbali na ma ba jàng naa am naa liggéey maa ngi suturloo daaw te yooyu yëpp ci conseil Djibril Diop Mame Betty la ci ma gëm sama bopp gëmal sa bopp bul xeeb sa bopp même boo dee jigéen boo dee handicapé aussi bu mu tax nga xeeb sa bopp waaw loolu jëlee naa ko ci moom bu baax a baax. nekk xale aussi ñu ni la da ngay génn ci télé booba télé presque RTS rek moo amoon ci télé li jox contentement daal amoon naa ko tamit bëgg xam nga rek nekk xale ñun la da ngay jouer film génn télé yooyu. mbégte la woon daal ci man metti woon na trop comme xaw ma woon milieu bi xaw ma ci woon dara c'était la première fois ba pare nekk jigéen tamit nekk xale nekk handicap tamit loolu tamit gënoon na metti parce que dama daan yeewu 6 heures du matin lañ daan yeewu bala ñoo tëdd presque 19 heures la ñuy arrêté nga war a tourner scène di répéter ci loo xamante ne xamoo ko mais ak Mame Betty da lay dalal. am 13 soleil ngi nii dina la porter chance léegi nag dañ ñuy wax noo tudd. Sili Lam. Sili foo dëkk. Cité Kama. Sili am signal fii ci suuf. lay dalal nga nekk à l'aise comme si ni mës na bi may au fur et à mesure ngay tourner scène yi da ngay mel ni yow lii mës nga ko def ci sa dund daal affaire yi di gën a facile ngay gën a dem muy gën a yomb ci yow parce que amul woon répétition da ngay ñëw ak Mame Betty moom da lay mettre à l'aise ba yow da ngay nekk ci deru Sili bi ma doon jouer dama demoon ba mën ni Sili bi moo nekk ci man daal voilà. jërëjëf maam maa ngi dem bu suba naa jaay soleil andi la xaalis. maa la sag bi ba. moom kii kan la. bàyyi ma jàppale dinaa la kil. waaw moment bi ma nekkee ci géej bi ba beeke bi daanu ci géej bi boobu. moment boobu moom tournée bi metti woon na torop ndax ragaloon naa. ragaluma leen dara. may ñëw daanu rëcc daanu ci ndox bi
ñu recommencer seen yi bari woon na trop. am na moment bi ñuy dugg ci biir journal Le Soleil bi ñuy dugg dama waroon jaar ci ndox bu taaju daal ndox bu tawee ba pare léegi ma war a jaar ci biir loolu tamit problème la woon xam nga xale rek day seexloo yooyu jaar ci ndox bi tamit mais ak Mame Betty moom dina ñëw dalal la. xam nga bu njëkk ak cinéma dañuy yaakaar ni boo ci nekkee da ngay bon wala yooyu daal léegi nag mère moom mu làq ma daal côté boobu après lee rek daf ma làq côté bee ni naa continuer sama jàng daal mooy priorité. bi ma demee woon festival Belgique festival de Namur en 99 amoon na waxtaanoon nañ ak benn femme italienne bu bëggoon def documentaire mais mère moo nanguwul woon. maa ngi nekk ci construction waaw maa ngi liggéey Melo construction comme secrétaire comptable. bu possibilité présenté woo moom bëgg naa jouer te maa ngi ci personnage handicapé moo bariwul ci milieu cinéma waaw parce que Moussa Sène Absa dañ ciy waxtaan parfois un jour mës nañ ci waxtaan mu ni personnage handicapé c'est très rare ñu lay boole ci yenn film yi. sama vie moom maa ngi koy dund comme ñi ma maaseel waaw maa ngi dund ça ne m'empêche rien. parfois sax damay fàtte ni maa ngi yor ay béke parce que je vis ma vie pleinement. être handicapé ne signifie pas toujours tendre la main. yow kilifa gi alkaati bii taxaw moom moo ma jiñ sàcc te man damay jaay soleil. yow léegi na ngay jaay soleil. waaw damay jaay soleil sama dossier ni nii. waaw gis na ko gis na sa chantier bu rafet bi mais xaalis bi nga yore bari na trop pour jaaykat soleil. loolu sama affaire la damay liggéey ak sama kayit yu bari. waaw suma doom te tawoon ko kayit bi alkaati bi bu ko woon kayit bi moom dina xam. sa alkaati bi xaalis bi moo ko taxoon a jóg wante na giñ ni ci sa kanam dootuma jiñ sàcc. agent alors dégg nga xale bi mu wax mu ne na koy jëñ sàcc. papa ji soxna seedi yuuxu feer mënoo leen koo dimbale ngeen bàyyi ko dafa wàcc njabootam kër ga. chef de poste s'il vous plaît bàyyil jigéen boobu mu dem ñibbi kontaan nga léegi. waaw. mu nga dem ñibbi. cinéma tey ak démb bu temps ñoom Mame Betty ñoom dañ daan dund cinéma mu ngi mel ni don la woon ci ñoom par rapport ak léegi daal léegi ñu ngi xaw a góorgóorlu tuuti di au fur et à mesure xale yi ñu ngi góorgóorlu nouvelle génération bi mais ba tey ñoom Mame Betty daal duñu gaaw a amaat peut-être dina am jigéenu handicapé am na ci société bi wàll maanaam tey jigéen ñaa ngi fi ñoo ngi fi parfois nga jàng ba sonn mais pour am liggéey problème la te pourtant parfois nga dem ñu teg place benn jigéen boo xamante ni tey yaa ko ëpp niveau jàng li muy def moom li muy def sax boo ko dàqul moom du la ko dàq mais il préfère te refuser ce travail jox ko koo xamante ni mu ngi ak ay ñaari tànkam. moo nekkoon suñu dijjee ci film bi je profite de l'occasion pour jaale famille il est décédé. waaw Moussa nit bu baax la woon mu ngi nekkoon sax centre culturel français fa lañ mujjee gisante ma ak moom parce que moom fa la nekkoon di liggéey daal nit bu baax la woon wax dëgg yàlla moo ma jiitu ci milieu bi tamit moom xamoon na milieu bi bu baax parce que ci la doon yëngu waaw sama frère la woon sama xarit la woon daana ma dimbale ci côté yu bari daal parfois ñu dem affaire yi metti mu wooma ñu toog waxtaan ni ma nii la dalal sama xel daal.
film bi bu mu génnee premier festival bi ñu dem mooy festival de Namur en Belgique ñu gagné fa prix meilleure actrice meilleur réalisateur waaw ak metteur en scène aussi ñun ñoo gagné woon film boobu. Après ñu demaat France 2004 ñu dem France ci festival Bordeaux les toiles filantes. Je ne suis pas encore mariée amaguma borom kër. sama yaay suñu tata c'est ma famille adoptive waaw parce que après le décès de ma mère maa ngi nekk ak sama famille bi sama yaay gaañu na en 2003 maa ngi nekk ak samay tante samay papa samay frère ak samay sœur samay jabar ñoo ngi dund en bonne harmonie bu ñëwee ci kër gi bu lii sa nekkul ci kër gi sax kër gi day wéet ndax man maay géwalu kër gi man maay lakkale kër gi maa leen sonal voilà. Projet yi nag maa ngi ci parce que dama bëgg a ubbi atelier de couture boo xam ni en mode africain. Créé woon nañ lien yoo xam ni comme papa ak doom boo ñëwee day mel ni yow actrice bi yow yaay buur. yow yaay buur loo bëgg ci la ñuy dox yow daal ñoom ñoo ngi sa service da lay mettre à l'aise mën a déglu ñëpp nag amoon nopp déglu daal am yëg-yëg aussi ci nit ki. amoon yëg-yëg trop ci nit ba yow da ngay yaakaar ni sax ak star bu mag nga boo ñëwee tooga moom rek da ngay def sa bopp star ci saa si da ngay nekk star ndax confiance bi mu lay jox. Grâce à Djibril tey kenn mënul génne lii sax ci monde du cinéma grâce à Djibril il m'a permis de découvrir beaucoup de choses et d'avoir aussi beaucoup de choses wax dëgg yàlla permettre na ma génn réew mi def ay rencontre am ci dara tamit waaw am ci dara tamit parce que am na fu ñu toll woon dimbali na ma sama jàng aussi dimbali na ma bu baax sama jàng waaw apporter na ma lu bari daal sama vie muy ay leçons de vie yoo xamante ni daal duma ko gaaw a fàtte daal. sama sœur yi rek sama sœur yi xam nga rek ma gis sama sœur yi di diw ma ne xaaral man tamit ma sob dugg ci laal tuuti ma laal ñu gars yi ni jàpp na la rek ma continuer. mooy loolu daal amul mucc waaw comme amul mucc ñoom ñu delluwaat suñu peau noire rek delluwaat suñu fierté daal. comme peau noire mooy suñu fierté ñu delluwaat ci rek. si parfois ma dem ni centre culturel surtout ma Alassane naa Samb parfois mu tooñ ma sama papa boobu maa ngi koy nuyu de passage léeg-léeg mu tooñ ma mu ni ma duggal fa nga duggaatoon siili bële la ñu soxla na ñuulaay bi na ñëwaat waaw chaque jour mu tooñ ma ni ma na ñuulaay bi ñëwaat de ñuulaay bi la ñu xam xamuñu siili bii de siili bu Djibril Diop Mame Betty la ñu xam ma ni ko suñu waa kër la de suñu waa kër la. parfois wala événement bu amee comme ay tabaski korité yooyu moom damay nekk ci waañ bi lu bari ndax dama bëgg waañ nag dama bëgg waañ waaw ceebu jën bu weex bu am suul bëggëj boobu bëgg naa ko waaw sawar naa di ko togg ak c'est bon waaw lakk jën yi noonu ak ñoom michueeg yooyu daal sawar naa di ko togg waaye léeg-léeg sama jabar yi dañ may dàq waañ bi bañ maa sonal yooyu dañ may dàq waañ bi ma bàyyi waañ bi ak ñoom mais bu occasion amee rek damay dugg ci waañ bi def yëfu jigéen nag def yëfu sénégalaise ñu dajaloo dem géej parfois tamit dañuy def sport waaw chaque 18 heures ñu def suñu marche dem ba géej ba comme géej bi soriwuñu fii waaw mais à part loolu je reste en famille waaw. Djibril Diop Mame Betty conseil bi ma jox boo xamante ne du fu ma dem dama koy yóbbaale mooy lii sa jigéen nga bul xeeb sa bopp
muy moo boobu habitué naa di ko wax ci film bi lu góor mën a def rek jigéen mën na ko def waaw bul xeeb sa bopp moo tax du ma xeeb sama bopp fu ma dem rek dama naan maa ngi ci kaw bu dee rafet la dama naan benn jigéen dàqu ma waaw benn jigéen dàqu ma xeebu ma sama bopp tamit damay liggéey damay ñafe damay daan sama doole duma ñaan lu ma ci gën a marqué mooy personnage Linguère Ramatu gëm-gëm bi mu amoon daal ak jom bi mu amoon ak confiance bi mu ëndaale loolu moo ma gënoon a marqué ci film Hyène. conseil bi may jox acteurs yi actrices yi mooy ñu gëm seen bopp wóolu seen bopp am seen bopp confiance te xam ne affaire bi gëm-gëm la rek gëm-gëm la boo gëmee dara rek yàlla jàppale la ci daal waaw nañ gëm seen bopp daal. maa ngi remercier ñëpp di remercier Djibril Diop Mame Betty di ko ñaanal yàlla yërëm ko woyofal suuf ci kawam di remercier sama famille di remercier ñëpp. Jobrek TV maa ngi lay remercier kontaan naa trop vraiment kontaan naa ci gisante bi waa permettre nga ma aussi ma waxaat ak nit ñi fan si ñu xam ci li ma nekkoon parce que yàgg na trop gëj naa def interview am maa ngi toogoon sama roq rek waaw merci dama permettre ma wan leen daal ci li ma nekk merci beaucoup.